asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. wit fee rek ci vidéo bu gàtt rek gis nañ démb tamit ndawul APR yi nga xam ne nii wax dëgg yàlla dañ doon contrecarré di waxee noo xam ne nii vidéo bi gis nañ ko ci internet bi mi ngi circulé mais man jàpp naa ne loolu du Sénégal te yéen bu leen dénkee am na fu ñu leen di xaar pas rek di taxawee nii comme nii ñii ñooy opposition bi. ñoom nii lañ mën a taxawee waaye yéen liñ leen di xaaree du lii voilà liñ leen di xaaree yéen waa APR wala yéen waa ndawul APR yi te ñu dénk leen jeunesse bi déedéet du ne jeunesse bi buñ la ko dénkee am na noo mën a benn ay stratégie yoo xam ne mën nga cee dox yoo xam ne bokk ak comme ni ngeen waxee démb ndax li nga xas a wax moom ci penc mi mu nekk bal daana kenn ku nekk ni nga koy déggee ndax ndaw ñëpp bokku na yem voilà xam nga bu ndaw ñu bu fekkee yéenay ndaw ñi te yéen lañ dénk jeunesse bi te yéen appauvant yéen a nekk xam nga ci pouvoir bi kan yéen am na doxalin boo xam ne noonu ngeen war a dox am na stratégie yoo xam ne noonu ngeen war a doxe am na yeneen xalaat yeneen idée yoo xam ne ni foofu ngeen war a jaar yéen waru leen a xaar sax ba ay bis maanaam opposition bi jàpp seen i bis ngeen bëgg a ñëw ci biir bis bi di contrecarrer loolu jàpp naa ne wax dëgg yàlla kon jox am réew nga nekk ni yow yaay taxawal jeunesse bi yaay yor wàllu jeunesse beeg yooyu noonu déedéet foofu moom d'accord ma yow kay da ngay xaar ba affaire bi jàll rek yow comme yow yaa jiite jeunesse bi yaa jël nga taxawal sa nga def sa manifestation bu am doole bu ko defee ndaw ñi bu nga xamee yow yaay seen ki danañ la wuy si wala bu fekkee nag da ngeen a bëgg a xaar ba ñuy taxawal après ngeen di wax ay maanaam waaw kër Ousmane Sonko danañ ko taal wala yi te yéen wax dëgg yàlla ngeen ne da ngeen a bokkee côté pouvoir ba pare di yëkkati yi kaddu vraiment day nekk am na ñoo xam ne nii seen yoon nekkul ci yi di xew yëpp te ci jeunesse bi lañ bokk te ay xale lañ dañoo am seen xel ak seeni xalaat dañoo am seeni esprit yu baax a baax a baax daanaka mën naa ne comme li ngeen xewal léegi ñooñu loolu fëkkal yóbbuwu leen du ñuy dem ci kuréel yi wala dem ci kuréel di tànneef ak di parparloo yooyu ju taxu leen a jóg li leen tax a jóg mooy réew mi waaye du ay nit njaay ay nit moo falu poste yooyu day jeex ba léegi nga jóge fi ñeneen ñëw fi kan ñun Sénégal kuy wax ci Sénégal kuy mën a yóbbu Sénégal ci kanam pas ay waxi vulgaire pas ay tëkkonte pas xam nga mais pas yoo xam ne daal daanaka mën naa ne yóbbuwul réew mi fenn voilà dafa am ndaw ñoo xam ne côté boobu lañ taxawuñ fenn ànduñoo kenn nekkuñu fi di parparloo nun ñu dañuy xaar rek ki nga xam ne moo mën a taxaw di ñu orienté ci xel mu rafet xel mu sell ñun ñooñu la ñuy xaar ñu mën a ànd ak ñoom ñu liggéey Sénégal parce que ñun Sénégal la ñu am ñun Sénégal rek la ñu gis te ndaw ñu baree foofu lañ taxawee nekkuñu fi di def seen yëfi dof di wax nit ñi ak di ñàkk respect nit ñi ak di ànd ak ay nit ñuy nekk fii di wax yoo xam ne di wax yu kenn xamul réew mi idée bu wér ak xalaat yu wér ak xel mu sell bu ko defee ñu teg ko ci parce que pouvoir boo ko féetewoo dafa am neneen noo mën a doxale lu dul ànd ak ay gàngoor ñëw di wax yoo xam ne wax di yàlla ku la dégg dañ naan kii kan lañ ko fal parce que man am na ci ay xale yu bari yoo xam dañ doon wax kii mooy ministre de la jeunesse xamuñu ko woon c'est la première fois yow xamuñu la mosuñu la ayo quel problème ministre de la jeunesse kii xanaa moom la ñu war a gën a xam mooy ministre bi nga xam ne ni moo waroon a gën a mën a ràññeeku bu baax a baax si jeunesse bi parce que jeunesse bi mu tombeel la dangaa tombeek jeunesse bu yeewu kat dangaa war a yeewu lool waaw ba ni jar nag daata mën a liggéey daata mën a xam ni ngay dugg ci seen biir te doo ko yemale nag ci parparloo ndax boo yemee ci parti bi rek ndax ndawul Sénégal moom du parti ay parti am na ñoo xam féetuwuñ ci benn parti te ay ndaw lañ te Sénégal lañ nekk te féetuwuñ ci benn parti kenn mën leen yóbbu ci benn parti ñoom dañoo neutre voilà waaye ku leen wan loo xam ne ni maanaam lii dafay jëmale réew mi ci kanam ku leen war discipline ku leen wan respect ku leen wan éducation bu baax xel mu rafet xel mu sell dañuy ànd ak yow ndax dafa ñu ñooñu la ñu xaar mais xaaruñu ñoo xam ne ni wax dëgg yàlla bu ñu waxee wala ñu dajal loo xam wax ci wax joo xam vraiment dafay nekk loo xam daal dafay mel ni comme ay xale yu foo ci mbedd rek waaw nga xam ne daanaka ay tëkkonteeg yooyu noonu nga xam ne après voilà loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax nañu moytu tamit yenn message yi ak yenn kàddu yi di ko jàllale di ko jëmale ci ay taal fii ak taal loolu nañ ko dépassé loolu taxul réew mi jóg taxul réew mi avancé voilà day delloo réew mi gën te man wax dëgg yàlla li ma daan wax rek gis nga tant que ñu ngi dem bay xool di parparloo di xaajaloo di xeeroo ñii naan ñun ñooy parti fii ñun ñooy sone suñu nangam ñi ñooy ba léegi avancement bi ñuy wax ak développement bi jaaraguñ ci yoon wi tant que booloowul ñun ñëpp nga xam ni maanaam yooyu yëpp dañ koy sànni sa ginnaaw ñu booloo bokku ndey ka farfee maanaam xale ba nekk maanaam jeunesse su xale yi nekk ci côté APR ak xale yi nekk ci côté opposition bi mooy Pastef wala beneen kuréel bu mu mën a doon ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi di xaacundoo di dóorandoo xam ne ay xale la suñu avenir lañ war a defar ëllëg loolu la ñuy xaar
waaye xaaruñu maanaam xale yi ànd ak Ousmane Sonko wala xale yi ànd ak Macky Sall wala xale yi ànd ak Bougane kenn ku ci nekk di xëcc ci fenn kenn ku nekk yaa ngay xiiroo yaa ngay ŋaayoo loolu taxul réew mi avancé. voilà li avancé réew mi mooy ñun ñëpp ay ndaw lañ ñun ñëpp ñoo war a tënku ci génn buum liggéey Sénégal jëm ci kanam moo xam ko ànd ak Ousmane moo xam ko ànd ak Macky Sall lii mooy dëgg. waaye am na wax yoo xam ne moom wax dëgg fa yàlla vraiment dafa xaw a niil daal voilà kon nag Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil.